yow yaa war a mun a convaincre du yonente bi nekkee Issa Laye yow yaa ma mun a convaincre man maa ban Issa Laye xaaral yow yaa war a convaincre nit ñi ni yonente bi moo nekkaat Baye Laye yow convaincre nit ñi du man maa war a toog di convaincre nit ñi ne Issa Laye du yonente mais yow mi ko gëm ba saxal ko yaa war a toog 276 personnes yu fi nekk yépp tey ñi nga xam ne gëmuñu ci Baye Laye di yonente la yow yaa la war a convaincre. gars yi c'est que waa ji ndeysaan moom xam-xamam dafa des moom xel mi màccul daal moo tax day nekk ci direct yi képp yenn laay ni ndeysaan suñu mbokk yi di leen xaw ne daf leen di wala di leen laaj preuve léegi da nga bëgg. dinaa nee nañu bu ñu kenn déglu seen sëriñ ba nee na laay bu ñu dugg mu ngi def affaire gars yi yaa ngi leer de ana Yunus. kon laay Momadou li ma leen di dénk di ko dénk sama bopp ñi samp seen bopp ci réseaux sociaux yi tontunteeg ñoo xamee ne ay weddikat yu réer lañu xamuñu kan mooy yonent bi parewuñu dëgg nangu sa dëgg ku fi nekk di wax ak ñoom koo xam ne du la masa nangul ak dëgg te wax ju mu la wax mu dal ci sa xol nga ubbil ko muy saaga koo xamee ne ku ka saaga yàlla te dina la booleeg ñu jëm sa biir sawara kooku du waxandoo loolu mooy dëgg naqari ba muy tëbëka dal di xataraayu ba di saaga dëkk la loolu rek Seydina Babacar nee ne lu dañul doy comme moom looloo koy crise saagoo xastewoo lan la limaamulaay rasulullaay na koy dégg rek jéena wala déet jéena seetal fii jam xol bi rek foofu rek ngay laal bàyyi ko muy say. ok mbokk yi comme xam ngeen ni laayeen yi mooy waa Baye Laye waa Issa Laye ndeysaan daaw ba léegi ñu leen laaj preuve boo leen fàttalikoo daaw defoon nañu live ñetti live wala ñeent ci laayeen yi chaque live daal dina durer 2 heures de temps bu 3 heures de temps ba 4 heures de temps sax léeg-léeg lépp ci preuve rek mais bu ñu duggee nu ñu defoon ko rek la ñuy def woykat ba dee na weddi ngeen lu dootul dañ kese ñoom woykat mooy seen preuve ak Baye Laye moo ko wax bu fekkoon lépp lu nit wax rek ñu gëm ko comme ñëpp la ñuy gëm comme weddi lu musa am la moo tax weddi du am ci kaw suuf yàlla dafa bëgg ñuy weddi yàlla moo bëgg ñuy weddi yàlla moo ne fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah yàlla moo ne ku weddi taaxut gëm yàlla yàlla moo ne na nga weddi bépp doxalin bu wut ak alxuraan sunna yàlla mu ne weddi ko weddi ko comme boo xoolee daal ñoom seeni lay à part loolu à part weddi ngeen lu dootul dañ ñoom nee nañ woykat ba mooy seen preuve moo ne weddi ngeen lu dootul dañ ci diine de ñu lay laaj ci diine la mooy sa preuve diw yonante la xoolal loolu lu mu rëyee rek ana sa preuve ni diw yonante la nga ne woykat bi moo ne weddi ngeen lu dootul dañ non Sénégal a neex lu toll li woote woo yonante xam ngeen woote woo yonante yàllaa ko yónni lu toll li nga woote woo di yàllaa la yónni ana sa preuve nga ne woykat ba nee na weddi ngeen lu dootul dañ Sénégal beneen affaire la quoi Sénégal bëri na tappale woykat ba nee na weddi ngeen lu dootul dañ Baye Laye ko wax te bu nekk affaire yu doy waar rek lu ci nekk surtout Issa Laye moom doy na rek doy na ñu doy kooku moom dafa doy rek dafa doy yu weddi ko ana yonent ak takk grade gars yi tontu leen ma ana yonent ak takk grade ana yonent ak tubaab yi di la takkal grade yonent boo xam ne yow photo bu ñuy wane photo bañ ne kii mooy photo tubaab yoo ko takkal grade ban yonent la tubaab yi takkal grade léegi daaj yu xóoti moom xam naa damay bàyyi ba mbokk mi ñëw ba Yunus ñëw
ñu gën a leeral yi moom mooy yi moom yu sew sewaani rek mais dafa am benn débat virtuel quoi bu leen bëgg a baaxee murit bi la tijaan bi ñaseen bi laayeen ni ñeent ñii ñoo daje murit bi tijaan bi laayeen bi ñaseen bi xam nga laayeen bi nag moo gën a xorom parce que boobu moo gën a deexa ndoggatu quoi laayeen bi parce que lu woote laayeen bi amul téere sëriñam bindul téere amul dara ñoom xutba daal lañ lay wax xutba nee na dafa xutba léegi laayeen bi moom dafa ñëw daje murit beeg tijaan bi ak ñaseen bi boobu ñëwee rek ñoom ñëpp ñu attaqué ko song ko ne ko sa waay li nga def nag ëpp na li ngeen di woote ëpp na de yonente woote woo yonente ginnaaw yonente bi sa waay xoolaat leen loolu te dootul am ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laayeen bi tourné ne ko yow kay yow tijaan bi yow yaa may wax lii xanaa mu ne ko déet bu ko yow sax nga ma wax lii yow tijaan bi yow sab sëriñ nee na yonente bi ba mu faatoo ba ñu suul ko ba mu am 10 siècles yonente bi daa dekkiwaat dajak moom yonente bi da koo fekk faas jox ko wirdu bu ñuy wax salaatul faatihi ne ko wirdu bi benn per bi soo ko wirdee day tolloog nga wàccee alxuraan 6000 fois tijaan ne ko non loolu baatin la mu ne ko waa loolu bu mu nee nekk baatin kay man kay suñu yonente bi kay baatin la di waaw lay mën a nekk yonente ci baatin murit bi tëb fële ne la noo yooyu ñaar ñëpp amoo leen dalil yooyu yëpp ay kii la waaw yonente moom aay bi daa leer maakaana Muhammadu yonente mënul ñëw ginnaaw yonente bi te yonente bi faatu na mënul jógee foofu naan dem day dem ay mborog di jox cheikh ay wird gaa yi ne ko yow tamit yow bu fekkee ni kay sa sëriñ kaaba ga la yàlla toxal jële ko Makka yow bu ko Tuubaa ci biir kaaba gi yonente baa ngi ci biir yonente bi dekki bu ànd ak kaaba gi ci biir daal di traversé daal di tukki bu sori boo xam ne daanaka bu dee avion 9 heures de temps la Arabie Saoudite ak Sénégal daal di ñëw ba Tuubaa kay teg fa kaaba ga indaale yonente bi kay loolu su mënee nekk yonente bi su mënee déplacé wu ginnaaw ba mu faatoo ba am 20 siècle daanaka yonente bi déplacé wu dugg ci biir kaaba gi jóge Madina jaar Makka dugg ci biir kaaba gi ànd ak kaaba gi ñëw Tuubaa kay loolu kay bu fekkee loolu mën na nekk yonente bi kay mën na dajeek Cheikh Tidiane comme kay bàyyi laay mën na nekk rasulullah ñaseen bi ne leen déglu leen ma yéen yëpp li ngeen di wax di yëpp tegul fenn waaw yonente bi daal ginnaawam bàyyi laay mënul nekk yonente bi mënul dee ba mu am 20 siècle mu kii ñëw naan day ñëw day ak cheikh jox ko wird tam yonente bi tam mënul faatu ñu suul ko Madina ba mu am 20 siècle mu dugg ci kaaba gi dem Touba bu la ñu fontoo kaaba baa ngi màkk ñu ne ko yow tamit yow bu fekkee yow góor ba ca Saalum mooy yonente bi fëgg dënnam yéen tamit wala mu ne moom ku ko gis dugg aljanna kay yow tamit loolu tamit lu mën a nekk la tamit bu fekkee moom ku ko gis dugg aljanna kay boo fëgg dënnam ne moo nekkaat yonente bi bàyyi laay mën na nekkaat yonente mujj gi gars yi kan moo leen di àtte gars yi wax leen rek léegi lii kan boo ko bëgg a àtte ku dul waa ahlu sunna ñan ñoo leen mën a àtte xëy na xaadir bi ñu ne nañ seeti xaadir bi ñëw débat virtuel laay def rek xaadir bi ñëw ne leen yéen li ngeen di woote fii yéen yëpp lii ay caaxaan la
yonente bi moo nekkaat kii moo nekkaat kee moo nekkaat kële bu lañu photo waaw jaamu ji leen yàlla ñu ne ko yow bu fekkee sa sëriñ moo mën a faatu ba ñu suul ko mu daal di dekk ñëw si ak jabaram ba am ci doom jooju tey nekk ab waliyu mu delluwaat ca bàmmeelam saa yi tamit loolu bu mënee nekk kay xam nga di nekkaat yonente bi moo gën a yomb lool mu jigi daan pat kenn rek moo leen mën a àtte wallahi azim kenn dong moo leen mën a àtte muy waa alxuraan ak sunna kese nag ci loolu lañu nekk nag boo nañu bëgg leen àtte ñun dañoo ñëw pour àtte leen waaw ñun dañoo ñëw pour àtte leen yéen wuute bu nekk seen biir ak xëccoo bu nekk seen biir ak bañ a déggoo bu nekk seen biir ñun ahlu sunna incha allah dañoo ñëw pour àtte leen léegi pour ñu àtte leen nag faaw ñu dellu foo xam ne ñun ñëpp ko bokk fan lañ bokk alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jeex na waaw ci loolu lañu nekk nag moo tax ñu ñëw nag pour àtte leen comme incha allah Yunus xam mbax bi yaa may dégg léegi ñu xool